waaw ñu ngi doogay génn conseil constitutionnel man nag samay rak ñi ma bokkal liggéey bi muy honorable député Abdoulaye Diagne bi yor parrainage bi ak suñu informaticien mooy Oumar Abdoulaye Ba lu ñu njëkk a jàpp mooy am satisfaction parce que parrainage yu ñu déposé woon muy parrainage élu 120 parrains ñu déposé woon yëpp conseil constitutionnel validé na ko maanaam amul benn sikki saxa ci sunu dossier de parrainage ñu mën cee jàngatee option bu ñu jël mooy option boo xam ne bu baax xam nga ba ñuy dem ci parrainage ñun dañ jàpp ni parrainage moment d'animation politique la donc bañ koy def tamit ñu jël ñetti option yëpp def parrainage citoyen def parrainage des élus mooy maanaam bu maire yi ak président conseil départemental